fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tomb bi ñuy fàttalante day jëm ci alquran alkarim bokk yi bu ñu demee ci alquran mii wax ak nun ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi si nga xam ne xamut laawaan xamut waañaan moom alquran daf ñuy wax ne luñ la laaj rawati nag lu jëm ci yàlla yàlla ci boppam yow neel coow laaji ko ku ca dañ kumpa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon usjudu lirrahman ñu ne wama rahman yàlla da ko nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ida qila lahum usjudu lirrahman qaalu wama rahman mu ne arrahman soo ko bëggee xam fas'al bihi xabira demal laaji ko koo xam ne pas-pasam dëgër na ma ngi koy jëfee bis bu set mu ne ca bu yàggee ba yàgg yàlla dana ko wan tuuti lu mu rawee ñépp yàlla moomu nag moo wax ci alxuraan ne alxuraan mii fi nekk ñu yore ko tam nekk ci àdduna bépp bokk na ci ay kéemaanam yim lottuloo ñépp bokk yi amul fenn fu jant bi fenk di sotti doo fekk alxuraan te jenn ji la ba fi mu tollu nii jenn jee amul waañaan amul laawaan tabaraka wa taala nee na yàpple na ñu mel ne dañ ko ne ki nga yabal ku mu ne ku bàyyi koo fi moom yàlla di ak leer gu leer nañ waaye boole ko téere bu leer nañ ay wax qad jaakum min allahi nuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu boole ko ak kitaabun mubiin kitaabun mubiin boobu nag gannaaw sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanu doomu aadama bi mu yoroon am na fa muy tàmbalee dafa yem téere bi moom day wéy na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon di gindi képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmul suñu boroom te di ko jaar ci yoon moom wax ko fa jaar su boobaa dana ko génn ci ak lëndam di ko gën a di ko gën a jëme ci ak leer ñu ngi mel ne ku jóge ci guddi ku jóg fajar di dox lu mu gën di dox làmp yam yoroon di gën a ñàkk njariñ ndax jant baa ngi bëgg a fenk te suñ taxawul dana leen yóbbu fañ bëgg ak qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min alzulumaati ila annuuri bi idnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim suñu boroom dellu wax ne alquran ji inna hada alqurana mooy jii nga xam ne moom lañ yore ñun yahdi lillati hiya aqwam day gindi nit di ko yóbbu ca yoon wa nga xam ne moo gën a jub ci yoon yi amut pakk amut ay dëkk amut luy tarxiisloo nit di ko daaneel su wàccut yoon wa ëllëg pay gu rëy lay am waaye ku ca sikki sàkka wala nga deng ca wala nga dem ba yàgg nga defee ne yow àgg nga foo xam ne danga ko war a joxoñ yàlla nu yàlla musal ca lool wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran kabira wa anna alladina laa yuminuuna bil axirati actadna lahum adaban alima yi ab julit di gëm bu ca waay wokk xuuri ko rek bàyyiwaale na lépp bokk yi jëmmi nit ki munoo ne ay reexam kese moo ma neex ci moom munoo ne ay gëta moo ma neex ci moom munoo ne ni muy doxe nit ki soo koy bëgg da ngay bëgg léppam ndax mu lépp a ànd tudd nit ki
kon alxuraan moomu mooy benn téere ci kaw suuf boo xam ne li ko mokkal mokkalul benn téere fa gën a sori ñenn ñu nekk fañ nekk dañ naan fa sori sa ñoo feneen foofa gën a sori waaye soo fa demee laaj ko ñu won la ko mooy bi nga xamoon fii ci réew mi kepp te lu ay at yàgg-yàgg ci ginnaaw it moo yàggaa yooya yoroon Seydina Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan ñii nit dana ko jàpp di ci dox di ci liggéey ba xëy bis ñépp di ko séen mu ne ca kaw te dutu wàcc waaye nag nee na nit dana ko def noonu ca lay doxee wàcc ba faw te dut kenn dutu ko séen inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin loolu ñu ngi koy gis ci suñ jamono moom rek lañ gis ci benn téere bu ñuy joxe ay neexali nangami million ci àdduna bépp bu yàggutoo rek fan yii rek am na ku dëkk ci wetu Tuubaa ñëw na yor ci aw raaya ak ya ko jiitu woon ak ya cay toppaat kanam la jëm mu ni su sa weesoog moom nag ci doye dal ko jël almet ak këyit taal ko mu tàkk waaye loolu da koy gën a siiwal day tax nit ñi gën koo bëgg day tax mu gën a barkeel ndax jëkkoon nañoo jaar ak moom foofu ca ay jamono yu yàgg ci réew mu mag moo xam ne benn waaye moo ko yëkkati ne kii feek teggaliwu leen ko jullit yi duñ mën ci ñoom dara am tàng xol bu ko ne ma gis mu jox ko mu xottite ko dëggate ko mu ne ko da ngay sonal sa bopp nekku ci bibliothèque yi waaye ci dënn yi la nekk ci dënn yi la nekk nit ñi dañuy dem di ànd ak moom di dem fu ñu jëm yóbbaale ko Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma nee na ëllëg kenn ku nekk fa alxuraanam toll fam ca toll lam ca jàng buy dem àjjana jotal noonu lañ koy jox ndax dañu ne ko tareel mu tari su taree juróomi isib ci misaal am àjjana ju tolloog juróomi isib su dee fukki isib noona ba buy mokkal kaamil bi ka ko mokkal ci di ko tari rek kit nag lu am solo la waaye du tolloo ak ka ko mën a bind du ko xool noonu la darajee di rawante yuqaalu li saaxibi alqurani iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha Seydina Abdullah ibn Mas'ud nag nee na képp koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ca bu ngeen dee wëri ku yanu ay sagaram bu ngeen ko teggee di ngeen ko gis inna alladi yufti nnaasa fi kulli ma yasaluunahu la majnuun mag ñi nga xam ne newoon nañ ci réew mi jàng ba am ci ñuy wooye ay tafsir fasara alquraan tafsira bari nit ñooñ boo leen masaan laaj dañ naan négal ba ma sekku ci téere ba ma yërewaat téere yi ba xam waaye tontu fa saasa déedéet néew na daal di cay teg ne képp koo xam ne laaj nañ ko lu mu xam na wax lam xam yam ca su ca xamul dara mu ne yàllaa ko xam xawma ko yàlla xam na ndax bokk na ci xam-xam bu set wécc bu ñu laajee loo xamul nga ne xawma ko yàllaa ko xam man su'ila minkum an ilmin huwa indahu falyaqul bih fa in lam yakun indahu falyaqul allahu a'lam fa inna min al ilmi an taqula lima la ta'lam allahu a'lam ku ñu daan wax nag alhaaji Moustapha Guèye te nekkoon fii ci Sénégal di borom xam-xam bu lëw ab xam-xam allahu a'lam daana ko firee yàlla daal moo xam loolu mooy li wér ndax a'lam day mel ne kii daa xam kee xam ko gën leen a xam waaye moom dana yàlla daal a xam te mooy la wér allahu a'lam yàlla daal a xam bokk yi bu ñu demee ci alxuraan yi ci nit ñi xamut ba di ci tàndale bañ di leen ca joxoñ ñaata nit lañ ñu ne gàññ gàññaaram te ñu ko bàyyi woon noona rek ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ña ko fekke woon ba muy wàcc bàyyi ko na ña ca topp ca ba suñ jamono suñu demee ci suratu Ali Imran
mi ngi tàmbalee ci alif laam miim alif laam miim jox ji ña ca amoon xam-xam lool ci alxuraan dégg arab lool xam fànn yi ñuy déggee alxuraan lool ndax waxi arab la buñ ca accès naan allahu alam bi muraadi yàlla daal moo xam lim ca nam wax nañ dëgg waaye da nga ca fekk muy wax ne alxuraan boo ko ubbee da nga ca fekk aaya yoo xam ne day àtte mbir xaraam na dagan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la tënku woon di xaraamal ak a daganal yam ca waaye nee na am na aaya yoo xam ne danga koy bàyyeeg ña ca xam rek ñu wax ca lañ xam mooy taawil huwa allazi alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayqun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah am na ku ñëwoon ci Alaaji Fallu ab tafsir la woon wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warraasixuuna fil ilm Alaaji Fallu na ko déedéet waaw googu bokkut ak waaw gi naan ak waaw googu lam doon ca raasixuuna ja mooy li waaw nekk ci sallallahu boo ne bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah kenn xamut noo koy taawile ku dul yàlla dal ne nag arraasixuuna fil ilm ñi nga xam ne seen xam-xam sëxëñ na yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina alif laam miim ak alif laam raa ak xaa miim yépp buñ ko xamee buñ ko xamut xam nañ ne alxuraan ci alxuraan la bokk rek yam ca buñ ko tënkee danañ fekk juróom benn alif laam miim ci alxuraan yoo xam ne benn bu nekk la ca tege da nga ca dégg ne alxuraan mii du ay caaxaan du ay mbóorant du waañaan du laawaan boppu alxuraan alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fii laa rayba fii hudan lil muttaqin am na yeneen alif laam miim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanoon loolu lu cay caaxaan mbaa du nit ñi dañoo jort dañ leen di bàyyi fii rek ñuy lekk ka naan ak tëdd ka nelaw rek boole kook nag di tuddoo ak gëm yàlla te duñ mas a tase ak benn nattu mbaa jotuñ loolu buñ ko jortee juum nañ am na benn alif laam miim tilka ayatul kitaabil hakiim suratu yunus akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum an andiri nnaasa wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim ba mu àgg foofay caaxaan nekku fa am na benn alif laam miim mi ngi suratu sajda alif laam miim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil aalamiin am yaquluuna iftaraahu bal huwa alxaq min rabbika litunzira qawman maa ataahum min nazirin min qablika laallahum yahtaduun foofa lu fa caaxaan nekke waaye am na ñaata alif laam raa mat na juróom ñaata yu bari lañ waaye su ma ko tënkee ñaata xaamiim bari na amu ca benn booy dem boo xam ne da nga ca fekk ay kaf nekk fa ak i waañaan wala laawaan alif laam miim saad ñii taayoo li naan yàllaa xam lu mu ci jublu wax nañ dëgg waaye la ca topp kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa dikra lil muminin foofa it caaxaan amu fa waaye alif laam ra tilka ayatul kitaabi alxakim wax naa ko léegi am na alif laam ra kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir am na alif laam ra tilka ayatul kitaabi almubin suratu yusuf inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun
am na alif laam miim raa suratu Ra'd tilka ayatul kitab walladi unzila ilayka min rabbika alxaqu walakina akthara annaasi laa yuminu am na alif laam raa kitabun anzalnaahu ilayka lituxrija annaasa min alzulumaati ila annuuri bi idni rabbihim ila siraati al-aziizi al-hamiid suratu Ibrahim foofay caaxaan nekk fa alif laam raa tilka ayatul kitaabi wal qur'aanil mubiin suratul Hijr foofa moom moo ci gën a ñàkk caaxaan rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimiin bis dina ñëw ñi gëmutoon yàlla wala ñu di ko joxañ léeg-léeg dañ ne ngéej doon ay jullit dëgg-dëgg wa yadharuhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fa sawfa yaalamuun bàyyi leen ñuy lekk ka naan aka bànneexu ci àdduna rek ak di mébat di teg bis dina ñëw ñu xam ne lépp dëgg la am na beneen alif lam ra déedéet kaaf ha yaa ayn saad moo ko topp moom it ñi ko doon taawil li naan yàlla rek allahu alam bi muraadi jéemuñu ko taawil jéemuñu caa xam lenn lu dul noonu la ko yonent bi jànge woon noonu lañ ko fekk noonu lañ koy bàyyi dikru rahmati rabbika abdahu zakariya waya taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha loola it fenn luy niroog caaxaan nekku ca siiw na lool ne Seydina Omar sax moom lañ ko jàngal mu dégg ko ca la tuube dugg ci lislaam waaye taasin miim tilka ayatul kitaabil mubiin am na suratu shu'ara laallaka baaxi'un nafsaka allaa yakunu muminin waaye taasin daal am na mooy suratu naml tilka ayatul qur'aani wal kitaabil mubiin am na taasin miim it mooy suratul qasas tilka ayatul kitaabil mubiin natlu alayka min naba'i Muusaa wa firawna bil haqq li qawmin yu'minuun kon boog ak a soree ak i laawaan ak i waañaan am na beneen alif laam miim boo xam ne àgguma ca woon mooy suratu ar-Ruum alif laam miim gulibati r-Ruumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuun loolu caaxaan nekku ca waaye alif laam miim tilka ayatul kitaabi al-hakiim hudan wa rahmatan wa bushraa lil muhsiniin suratu Luqmaan moom it la ca topp lépp wax caaxaan nekku ca foofa nag am na fu mu waxee ak ñun ci suñ jamono am na ñoo xam ne jumtuwaay yu bees yi xew léegi dañ koy jëfandikoo di ci réeral nit ñi wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxiduha huzuwan ulaika lahum adabun muhin lahwa alxadiis ku dem mën na ko laaj waroom xam-xam yi lu mu war a doon ci suñ jamono waaye da nga fekk ci alquran yaasiin wal quraani al hakiim innaka la min al mursaliin ala siraatin mustaqim foofa it ay foo nekku fa waaye saat wenn xaraf la moom wal quraani di dikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaaq la ca topp ta waaye xaamim it am na tanzilul kitaabi min allahi al aziz al xalim alim mooy suratu Gaafir waaye am na xaamim tanzil min arrahmani arrahim suratu at-tafsiil ñaan fussilat kitaabun fussilat ayaatuhu waaye am na bu xaw a gën a gudd tuuti bu xaw a toll ni kaaf yaa ayn saad xaamim ayn siin qaaf kadalika yuuxi ilayka wa ila allazi min qablik foofa it la ca topp lépp caaxaan nekku ca ma ngay wax ba ca kanam naan laa rayba fihi fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair waaye am na xaamim wal kitaabil mubiin inna jacalnaahu qur'aanan arabiyyan laallakum taaqiluun wa innahu fi ummi lkitaabi ladaynaa la aliyyun xakiim mu surat az-Zukhruf waaye am na xaamim wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka
mooy surat ad-Duxaan waaye am na itam suratul Jaasiya xaamim tanzilu kitaabi min allahi al-aziz al-hakim inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminin foofay caaxaan nekk fa ak xaamim tanzilu kitaabi min allahi al-aziz al-hakim maa xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma duñ fi sax dañuy woo ñun ñëpp ñu dajandoo benn yoon fi barab ñii ñuy demee nag ku defee ne demagut léegi daa juum ñii ñuy demee lañ dikke woon kama badaakum ta'udun waaye bis dina ñëw ñu dajale ñun ñëpp maa xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma waaye am na boo xam ne wenn xaraf la ni saad qaaf wal qur'an al majid bal ajibu an jaahum munzirun minhum saar woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka xutba aljumaa ba am na soxna soo xam ne ci diglu gi ñu koy diglu ci aljuma ji yonent bi di ca waxtaan ca la ko mokkale waxuma waxtaan li ci xutba laa wax ca la ko mokkale la ca nekk ci ay tiit ca la sukuraata nga ca fa sawaray laaje fa yàlla laaje sawara ndax fees nga mun naa ko loo ndax am nga loo ma dolliwaat ca la nekk ma nga ca wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ba agsi ci wa jaa'at sakratul mawt ba àgg ca maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba àgg ca yawma yaqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid wa uzlifat aljannatu lilmuttaqina gayra baid hada ma tuaduna li kulli awabin xafid waaye am na weneen xaraf woo xam ne nuun wal qalami la tudd nuun wal qalami wa ma yasturuun tënk na lépp ma anta bi nicmati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim yàlla xam lu mu jublu fi nuun gi waaye li fekk xalima ngi bind di sëpp ci daa na ngeen xam ne kii ngeen àndal xamu leen ko xamagu leen ko waaye ku ko jàppe lu dul xéewal gu leen yàlla yónnee xamagu leen ko dara jotu ko kocc la def te sax li ne ci moom ci ay jikko nekkul ci kenn xam nga ñu ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa satubsiru wa yubsiruun bi ayyikum maftun daan ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fala tuti'il mukaddibiin waddu law tudhinu fa yudhinuun wala tuti' kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaa'in lil ghayr mu'tadin athiim utullin ba'da dhaalika zaniim an kaana dhaa maalin wa baniin idaa tutlaa alayhi aayaatunaa qaala asaatiirul awwaliin sanasimuhu alal xurtuum inna balawnaahum kama balawnaa asxaabal janna ku dem ci waroom xam-xam ñam dendal na leen laaj loolu lu muy tekki alxuraan day wax ak ñun ca la ñëwagul ñun ñi fi nekk wax ñu suñ tey nu muy demee wax ñu démb lii démb la ko waxoon ak ñu fekkee wutoon ñun waaye yàlla nañu yàlla dimbale ba buñ ca bokk ñi doon yëngu ci alxuraan gëm ko gëm na ci yàlla bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ xam lu mu doon ak luñ xamul lépp nañu wéeru ca arraasixuuna fi l ilm ñoom da yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina dellu ca teg ne rabbana la tuzig qulubana baada id hadaytana yàlla boo jengal suñuy xel ak suñu xol ak suñu gëm gannaaw buñ tegee loxo ci li nga xam ne mooy li wér wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko